مقدمة الخدمة في الصلاة على نبي رحمة أو مفتاح السعادة في الصلاة على خير السادة. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد ألف لام را وسلم عليه وعلى آله وصحبه وهب لي في الدارين بجاهه بشرى. اللهم صل على سيدنا ومولانا. waaw xam naa day mel ni santal yàlla bu baax a baax di nuyu mbokki taalibe yi ak fu ñu mën a nekk ci goxe àddina yi rawatina ahlu xasida waaye rawatina nag ñi féeteeg muxaddamatul xidma ñooñu nag ñëpp war a sant waaye ñoo ci raw ndax sëriñ Muntaxa waxoon na ko daaw rek ci magalu xasida yi daaj na tawféex mooy ànd ak sëriñ bi bëgg sëñ Tuubaa waaye bokk ci ahlu xasida la moom nee na loolu ëpp na tawféex maanaam xaas la jagleeg sëriñ bi waaye bokk ci ahlu xasida nag taxul nga bokk ci ñooñ muxaddamatul xidma maanaam ñooñ muxaddamatul xidma moom sëriñ bi moo leen di tànnal boppam ndax képp koo xam ne yaa ngi jàng xasida yëgal ne maanaam am na fu la sëriñ bi féete foo xam ne du fa féete keneen ku bokkul ak yow li ngay jëfandikoo muy xasida yi waaye képp kuy jàng muxaddamatul xidma nag yëgal ne sëriñ bi am na fu mu la féetale waaw fu mu la féete ak fu mu la féetale nag bokkul ndax bu la xasee féetale ci barab dara boole ci ab liggéeyam te muxaddamatul xidma mooy liggéey bi loolu waaye mën a wax muxaddamatul xidma mooy liggéey bi sëriñ Basiru nee na sëriñ Tuubaa moo ko wax ne ko nangub téereb muxaddamatul xidma moo waral sama tukki bi ndax muxaddamatul xidma sëriñ baa ngi ko liggéey ci Tuubaa ju njëkk ja ci mujj gi benn fan ci weeru rajab la ko sëriñ bi tàmbali dox ci rajab ba mu jeex mu dugg weeru saxbaan nekk ci biir muxaddamatul xidma ba saxbaan jeex mu dugg weeru koor nekk ci muxaddamatul xidma ba ca fukki fan yu mujjee ca koor ga ci la sëriñ bi def xalwaam bu rëy boobu Cheikh Abdoul Ahad doon wax ci biir xalwa bi la eggale muxaddamatul xidma ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ànd ak kuréelam gu tedd googa di ahlu badar foofee lañu diggee moog yonent bi suñ borom nangul ko muy liggéeyu géej gi nga xam ne wax na ne li ko yàlla fayee ci liggéey bi mu doon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci géej gi suñ ci génne woon muxaddamatul xidma li ciy des du ko jaral séq ci benn jéego kon loolu firndeel na ne muxaddamatul xidma mooy liggéey bi kon nag képp ku yàlla taw féexale ngay jàng muxaddamatul xidma war ngaa sant yàlla xam ne yow sëriñ bi moo la tànn am fu mu la féetale ci liggéeyam bi ndax mooy liggéey bi sëriñ Saliou Mbacké yàlla na sëriñ bi doolu ay leeram mas naa ko ci laaj mu ne ma moom de day mel ne téere bi daa diis lool ba ñu ragal ki koy jàng li muy jàng lor ko moo waraloon sëriñ bi santaana ñu def ko ay jukki muy juróom-ñaari jukki yooyu waaye benn muxaddamatul xidma doy na sëkk ne ma mag ñi daanañ wax ne képp ku jàng muxaddamatul xidma ci ab jataay ba mu jeex dangaa mel ne ku fekk satala gu ñu teg ci kaw ab taal ba mu baax ba kubéer gi naaw nga jël satala gi naan ko maanaam daa mel ne da ngay xaru ndax diis gu téere bi diis boo ko jàngee benn jataay daa mel ni ku naan satala gu ñu baxal waaye sëriñ Saliou daal ne waaye jar na ko lool de ndax képp ku toog benn jataay ànd ak sell jàng muxaddamatul xidma ba mu jeex ca waxuloo kenn mel nga ne ku la fa fekk nuyu la mel na ni ku fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu toog mu nuyu ko loolu nag lu rëy la loolu mu ne su ko amee feneen fësul ci muxaddamatul xidma sëriñ Saliou Touré mos nañ ci waxtaan mu ne ma Aliou ma ne ko Mbàkke mu ne ma ku dund juróom-ñaar fukki at ci lislaam ba faatu
ñu seet sa dund nga mos cee jàng Muxaddamatul Xidma benn yoon xanaa loolu de nuroon ak càggante ma ne ko waaw waaw mu ne maa du càggante de ndax képp ku yàlla may nga dund juróom-ñaar fukki at mos sa jàng benn yoon Muxaddamatul Xidma bu ëllëgee fu suñ borom di faye yonent yi fa lañ lay fayee kon nag ku ko jàng ñaari yoon ci sa dund ñetti yoon ci sa dund bis bu ne nga jàng ko ba ay bis yu ne nga jàng ko war ngaa sant yàlla ngay téere bu rëy mooy liggéey bi ñoo ngi ciy soññ suñu bopp di leen ci soññ Sëriñ Tuubaa daana wax ne képp ku mën a matal Muxaddamatul Xidma ak di wér de bismillahi rahmaani rahim koo jàpp ne moo dox seen diggante nee na yaa ko fa doxale waaye man Ahmadu doxaleen tuba sama diggante kenn yow Sëriñ Tuubaa moo wax loolu képp kuy jàng Muxaddamatul Xidma di wér de bismillahi rahmaani rahim koo yaakaar ne moo dox sama digganteeg yow yaa ko fa doxale yow waaye man Ahmadu doxaleetuma sama digganteeg yow kenn waaw yaa sëy Sëriñ Tuubaa ci loolu mu ne su ko jëlee fenn fu ci Muxaddamatul Xidma téere la boo xam ne daal moom mos xam la ñag gu ko sëriñ bi ñag nag ak aar gu ko sëriñ bi aar ak ñor gu mu ñor sëriñ bi moo waral ku ciy soog a sóobu da nga taseeg yu bari yoo xam ne boo amut fulla amoo fit sa Pastef dëgërut da nga dellu gannaaw boo dee déglu itam da nga dégg ko la dëpp ndax bari na ci mag ñeek yenn gaa yi yoo xam ne yooyu lañ lay indil di la ci tiitale ko wax yoo xam ne da ngay jàpp ne fekk jar na ko ndax kat li gën a ñor yàlla ci kaw suuf du julli du woor du aj màkka du lenn xam nga lu gën a ñor yàlla mooy julli ci yonent bi ndax leneen lu dul julli ci yonent bi rek yàlla da koo santaane toog ne ku ko def ni mu ko bëggee mu fay la ku ko deful bu la yërëmul duma la waaye salaatu ala nabi moom yàlla da cee sax di ko def ànd ak malaayikaam yëpp di ko def soog na ko sant nga xam ne bu ñu defee ñoom ña ngay def bu ñu deful ñun ñoom ña ngay def kon nag képp kuy def yaag ñoomu bokk looy jëf moo tax salaatu ala nabi ba rëy te bari doole mboolem salaatu ala nabi yi nag ñi ngi ci suufu Muxaddamatul Xidma fi ne boo jàngee benn Muxaddamatul Xidma ba eggale alhamdulillahi lazi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana la foofu nga daanele waxtu woowu mboolem ku mos a def salaatu ala nabi tiim nga ko bala laa kenn tiimal rek keneen daa jàngaat Muxaddamatul Xidma ci sa kaw yow waaye fi nga waxtu mi nga noppee maanaam mboolem ñu doon def Muxaddam salaatu ala nabi teg nga sa tànk ci seen kaw bopp te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne yawmal xiyaamatil akbar ki ëpp ci man wàccuwaay mooy ki ëpp lu ma julli ci man Sëriñ Tuubaa nag nee na ci barkeb Muxaddamatul Xidma la ma sama borom maye ma tegu ci kaw képp ku mos a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ku mën a doon ak luñ ci mos a julli nga xam ne benn Muxaddamatul Xidma boo ko jàngee fi nga yem ba fa àdduna tàmbalee ku mos a julli ci Yonent bi sallallahu buñ dajale woon julli yëpp teg ko ci balance teg sa Muxaddamatul Xidma boobu ngay soog a noppi ci balance mu wat ko kon Muxaddamatul Xidma rëy na te salaatu ala nabi moom amut luñ koy tëkkaleel amut jëm waay gis nga sëriñ Cheikh bu ne mu ko waxee maanaam lu ne baax na ngay salaatu ala nabi raw te salaatu ala nabi nag maanaam bu doon ay tur la jëmmi salaatu ala nabi mooy Muxaddamatul Xidma moo tax daal ñoo ngi ci ndokkeel mboolem ñu koy jàng te di ñaan Sëriñ Tuubaa defal na ci tawféex ñu daje ci ngërëmam ak tawféexam ci barke xasida yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu